njiit yi nga xam ni ci nga bokk mooy ñiy féete tey ci langue politique bi ak rawatina mesures yi nga xam ne njiit réew mi annoncé na ko démb. jërëjëf maa ngi leen di sant di leen gërëm président de la république nag recevoir la honneur la man nag dama fi ñëw ngir député la ngir dama yore parti ngir dama mosoon na nekk candidat mais yooyu yëpp dama ko teg de côté dama fi ñëw en tant que citoyen di leen wax nag ne dañu nekk ci guerre te guerre bi ñeent ñoo ko yore mooy général bi joxe stratégie bi muy président de la république jël na ay mesures am jaaram wàcc na ñun ñoo ci des beneen bi mooy ñi nga xam ne ñooy scientifique yi muy médecin yi dañ leen war a dooleel ba ñoom du ñu manqué dara en terme de combinaison yi ñuy sol masque yi ñuy sol infrastructure yi ñu war a am ak seen lépp loolu mooy la priorité des priorités beneen bi mooy ñun nit ñi nga xam ne ñii jot nañoo feebar ñii jotuñoo feebar ñii jot a feebar ñu ngi leen di faj mais ñi nga xam ne sentir nañu dara ci ñoom obligation la ñu wanewu pour nit ñi bañ a fas beneen bi mooy ñi nga xam ne feebaraguñu encore que d'ailleurs kenn mënut a wax ku feebar ak ku feebarul parce que virus bi noonu la demee yow mën nga taxaw dara du la jot nga defe ne kii fekk virus baa ngi sa biir parce que contamination communautaire xës na ba am bu ko defee ñooñu nañu toog seen kër ba li ñuy génn rek ñu seet ne ñàkk mënut a ñàkk mais bu munee ñàkk nañu toog parce que yow bu fekkee ne dara dalagu la nga toog sa kër mais saa waay yaakaar naa ne lu bëri du la dal donc président la mu war a def na ko ànd nañ ci te dinañ ko jàppale ñun li ñu war a def aussi nañu ko def. professeur bokk nga ci ñiy teewal askan wi ci pencum ndaw réew mi ci foofee tam ban taxawaay ngeen fas yéene amal rawatina ci projet de loi bi nga xam ne njiitu réew mi fas yéene na ko jébbal député yi. waaw président moom waxtaan nañ ci bu baax defe naa ne du man maa fi njëkk ñëw am na ñu ma jiitu mais man mooy waxal sama bopp dama ñaan projet de loi boobu ñu wote ko ñëpp wote ko benn mais ñu yaatal ko aussi parce que damay dégg ñu wax état d'urgence sanitaire loolu amul parce que mbir mi du problème mu santé c'est un problème global état d'urgence la binduñ fenn état d'urgence sanitaire état d'urgence la ñu bind te buñ nee état d'urgence nag mooy nit ki da nga koy bàyyi dooleel ko pour ñetti weer mu seet xalaat nit ñi jàppale ko la mu war a def mu def ko maa ngi sant leen gërëm. jërëjëf mu doonoon donc professeur Issa Sall moo ndar keppal